mais ñu bëgg nekk fii di dóorante ak yow, te man ki ngay dóorante ak man nee naa leen du sama cible, moo tax sawaruma ci. Bu doon sama cible la, bu doon moom moomu laay téwoo, amul lu ma jaralu, mais dafa kaay téwoowul soo yi ma ko def nii. Te ay 1 heure de temps, 2 heures de temps nga bind ko, ñu mixer dóor yóbbante, kooku koo bëgg koo janoog dëgg Ah, dafa ça fait 2 heures de temps. Yeah, bro. yaaw Char nena bi ñu lay bëggee. Lu bess? Ça va, alhamdulillah, ñu ngi sant bu wér. Yaa ngi si jàmm? Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulillah. Lu waral coow li? Ah, li waral coow moom mun naa ni gars yi gisal nañ ko seen bopp, parce que à tout moment rek maa ngi koy mentionné ci samay sound, maa ngi koy mentionné ci traa gi. Donc yaakaar naa ni lu ma ne sax coow li. Voilà, donc parce que coow li mooy nga pare pour jano wi jàkkaarloog moom, def ko comme sa adversaire, kooku coow la ci ñaan ñi jano. Mais wax dëgg yàlla, booy jano koo xamante ni wax dëgg yàlla du sa si du sa adversaire, du jàpp naa coow, jàpp naa la du coow. Juste rek foofu ay petit rek laa dañoo koy am coow nga ay correction. Ok, dina ñëw ci loolu noonu, mais en première partie dama bëggoon ñu waxtaan ci concert bi am le 27 insha allah. Waaw, bon, donc maa ngi wax salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum képp ku nga xamante ni yaa ngi ci live en direct. Mojo la ka dama waxe la bi daan ba bi bisimilah innawal yàlla. Donc mojo di artiste bu xeebu comme kaola trop di ngëñ comme saalu voilà. Donc mun naa ni ci gàttal ñu tënkagum loolu quoi. D' accord. Alors mojo muy waajal concert le 27 bii nii mooy samedi bii di ñëw n' est ce pas. Dimanche incha allah, dimanche la vingt. Dimanche lay doon. Dimanche lay doon, ouais. incha allah. Concert bi fan la ci ce si ki nu ngi koy waxtee maanaam ci si kaw lag. Waaw, mu ngi amee ci stade bi. Ci stade bi lay amee, stade Kaolack bi, stade régional bi. Ni ko doon defee chaque année rek. Oui. Entrée bi ñaata la ak ren nan moo fay am lu bees? Donc entrée bi mun naa ne Kaolack dafa doon biir bi foofu boo xamante ni soo tëggee events yi mel noonu ñëpp ay bugg a ñëw. Te ñun suñuy mbir chaque jour li may wax rek bëgg nañ xale yi gëstee bi seen bopp. Du coup on a préféré fixer les PV 1000 francs juste 2000, 5000 VIP gold 10000 francs juste rek parce que stade la, sa fête la. Parce que lii mooy suñu fête actuellement sax, lii mooy suñu fête. Donc moo tax buñ ko mënoon ne 100 francs wala gratuit sax entrée bi. Dañ koy def parce que c'est la fête, c'est la fête régionale de même que national. Alors ñëpp xam nañ nu kii nii nu Kaolack mel ci hip hop, nu mel ci rap, nu bëggee spectacle. Lan lañ mën a xaar ci mojo ci concert ci côté spectacle surtout loolu? Waaw, mojo li may wax chaque jour rek nañ ma xaar ci bépp fan. Ci spectacle, ci ambiance, ci son, ci musique bi du ne ci hip hop surtout encore une fois ci hip hop. Parce que tey ku wax mojo rek ak loo ko mën a bañ loo ko. Di nga xamante di nga xam ne mojo loo ko mun ti bañ di nga xam ne sa gaa laa c'est en bête de scène. Kooku ma sax mën na rab bu ñu neexee ne mu sax wala leneen mais c'est en bête de scène mën na bës. Ku mën bës nag vraiment donc ñu koy ñaanal fekkee sàll donc dinañ ci def lépp lu ñu am loo xamante public bi dinañ xam ne carrément laa sa gaa laa joxati nañu encore une fois le plus doon xaar. D' accord, artiste invité yi mën nañ taxaar kan kan ak kan? Waaw, bëri na parce que mën nañ taxaar tey ku mel ni Riff nga xamante ni Kaolack dafa woon nangu. Mën nañ taxaar également Soodof depuis Tamba, ku xam Tamba xam ne Tamba yi ko waxoon nañ nga jël fa Soodof. Nga dem ba Gambie, nga jël fa kër gi famille bu Gambie. Voilà, nga dem ba
Kaolack encore une fois rap urgence ku ne xam na koy rap urgence ñu jëlaat G85 bu Kaolack ku ne xam na ko nga def apiculture urbaine nga jël fa argo bu apiculture urbaine donc foku benen affaire la parti nga demaat rock music bi nga xamanteni fa la nekk yëpp nga jël fa serigne jël fa job sa brand jël fa jayla ci benen côté bo xamanteni te public bu nga fa tok di xaar te ñom vu que sax woo bi ñoru leen mais ñu préféré mélanger type de musique bi nga xamanteni ça existe ici sur rew donc mo tax ni jëli balax jëli lepp donc il y aura tout cela fait c'est bu waw bi ki ici mais c'est bu waw bi tamit moy dajale tout d'accord depuis début clash bi gars yu bari nañ mo jox pour promouvoir concert mo tax mu tontu mu tok 6 mois soko tontu est ce lolu deug la ñeu bir capital di imposer sans l'aide de personne diko ñafé di xey université ñelo di yow di ñu ci fop donc gagné ci ay concours am ben trophée buma bayyi taw depuis 2016 ba légui ñu ma commencé am trophée bu noy taw la sa jëru ma dem ba dépasser ko ñeu Dakar ko compétition mo bokku am donc man nak tay mën na né samay natango moy encore une fois damay jaar ci digg bi ay taaj voilà ñu nga xamne def nañ preuve mais ko xamanteni ni yow un gars âgé de plus de 38 ans bientôt 40 et quelques ans tu vois concours bu ay xalé nek bu lay yaanga mënoo fa sax bok am fa 3ème place ñew di wax ak ko xamanteni ni vraiment bo demé dëkk bo excé boy dugg ci dëkk bi photo ñu ñëk ci bo gisul photo ñu wala na la diiw muy li ci et quelqu'un ko xamanteni ni dañ ko respecté chéri donc pas que man damay classe privé man déjà ça a été clair man sama wax ni man limay wax Allah ji dila ko bilé taaji dila ko bilé ci sambar na dila ko bilé man je savais pas que ça il est sambar na je savais pas kon donc man suma togué kay mu jël xex bi mo taxé liko ci fekk ni yéné wu mako xam nga xalé du duma mak lan moko ci fekk xalé du duma mak mu joge ci dem ba ci ay jeex ay jakk mu sakko mu nek ak ñoom bari bana jakk ci joru na xam nañu mala wax jeegi hip hop bi legi ñu xam nañu mu demé ba ñu ñu sakko diko jox ay diko jox re diko jox nek diko jox lek mais ñan ñoo jeegi hip hop bi ñan ñoo jeegi hip hop bi melo music man mo jox ko xamul mo jox ko moy da ko man kuma ñëmé ku ne rek da nga ma mettre à distance dama la gisul mais taxaw ak man jakkar la am xamne man yit la jakkar do ara ma deug la jakkar pa parce que dañuy wax ni li la ci son bi li ñuy dund ci son bi la ñuy dund ni li ñuy dund ci suñu sang li ñuy wax tu ko ni nanu ni sappi fenn ni wal yaani fenn wutu ni limbal
dañ ko wéti ci ko tedd ki ba ni ñu màggee ba def ni ba yàlla def ni ñii naan kon donc tey ku jël xeetu jàmb lu la ca fekk yow la ku xamul mu jëm dégg ñu. Ok batel bu parti di taal bëgg a tëgg nii ah gis nañ na mu wala wala téléphone ne bu amee cachet yow d' accord nga. N' est ce pas. Ma am ko man ma ay cachet sax nañ ma fay ñu ma fay ma ñëw. Nañ fay. Saa bi am na lu ma war sax. Saa am na lu ma war sax dama koy wax. J' ai passé des années. Tey bu la fayoon bu la fayoon ñaata ñu duggee Kaolack ñëw fii nii pour batel bi. Man Dakar parce que nee naa Kaolack événement moo fa yóbbu wala leneen ak yéen. D' accord. Mais ma vie actuellement si parce que li may wax sax man damay jàng. Seeti jàng maa ngi jàng donc xëy ma rek topp hip hop bi liw waaye waaye di musique daal. Waaw c' est un métier. Nañ ma fay nañ ma fayee donc ma jouer du raisonnable ma jouer amul leneen. Kon pare nga fi ci page bi. Waaw non loolu yàgg loolu yàgg nañ ko pare nañ naa bi foofu yàgg nañ ko pare. Yàgg nañ ko pare. Ok. Ok avant ngay dugg dafa am benn internet bu duggoon nee na da nga def publication ne pare nga ci clash bi nee na waroon def publication ci son ba ko waroon jeexalee parce que lépp ci son la dàmbale nee na pour le respect des mélomanes da nga ko waroon jeexalee ci son. Ñoom mélomanes yooyu noonu ñoo ko waroon jeexal xam nga ko waroon jeexal parce que son yi ku nekk dégg nga bind na ma dégg bind naa ñoom ñu ngi dégg. Mais nañ taxaw nañ nangu tamit nekk taxaw carrément ah diw de sa waaye xaw na koo rey wala mujjoo de xaw nañ koo rey on est pas du avancé. Mais ñu bëgg a nekk fii di dóorante yow te man ki ngay dóoranteeg man nee naa leen sama cible moo tax sawaruma ci bu doon sama cible la bu doon moom moomu laay tewoo amul du ma jaroon mais dama kaay tewowul soo yi ma ko def nii te ay une heure de temps deux heures de temps nga bind ko ñu mixé door yóbbante kooku koo bëgg koo jamoog dëgg dafa dama ne la su ma ko nawloo woon moom dinaa jël sama texte yi au moins par 24 heures di bind pare na bindu gis boobu mais koo xam ne gis yëpp ngay bindee. Mais yow réponse bi si ñaata temps. Loolu si ñaata temps. Non xam naa ni daal entre li ma classe bu mujj bi son avant son bu mujj bi bi may bind xaru maa ngi dem bay tëdd. Ma dégg ñu ne ma classe ma ma dem xool ko ci bi seetaan ko gis ko ma ne ah comme fi mu toll nii tëdd naa ma bàyyi ma yeewa fajar ma ne su ma yeewa fajar day jël temps vers minuit une heure ma ne xaaruma bind texte bi fanaa noonu parce que am na yu ne si bopp bi ma bind ko su ma yeewa mun naa fàtte parce que su ma yeewa sama xol bi day ñëw après ci laa ko bind denc ko bi ma xëyee ma enregistré ko ay 9 heures ci suba xaw ma 10 heures. Ci lañ def poste ne nañ xaar 20 heures donc mooy li may wax rek. Doon benn ku ma naw loola ku ma war a dajee naa ci jël suma temps bu baax a baax a baax. Di nga temps. Waaw mais malheureusement pour moom newul sama cible. Mais moom artistiquement noo ko gisee artistiquement. Xooluma ko sax bay xam nu ma ko gisee nu ma ko kii xooluma ko sax. Mais frère déglu nga son yi. Naar waatal du ma yaakaar. Du ma yaakaar parce que Cheikh Ahmadou Bamba du ma yaakaar. Son bu ñëwee ma ne la bind nañ ma classe nañ la may laa ñu jox ma déglu ko benn yoon c' est fini. Moom moo may déglu 8 wala 9 fois pour mën a comprendre lu ngay wax ma ngay bind. Moom malgré que nag def na ci rab ay 16 ans et quelques. Donc yàlla dimbale nañu defuñ ci sax 6 ans yu mat mais grâce à Dieu ñu ngi sant yàlla tamit donc réalisé nañ lu bari am nañ respect bu baax fiñ def koo tëll ñu ne diwo ñu nii lan la fi def ñu ne doxantul ba fee boo demee carré garde da nga ko fekk si Dio moo ko moom
ñaata lay gaay di enregistré ñoo pourtant mooy fayu de ah lu mu mën a demee noonu ñu ne ah mooy defaat événement le 27 ñaata la am prévu 5000 wala ñu ne 1000 francs la ñu ne xanaa booy bi day maye mayewu ma di bopp fay na ma bu yàgg maa ngi ciy sant yàlla bu yàgg fay na ma bu yàgg te yaakaaruma tamit non seulement il faut kese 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 pour mën a survivre avec ma famille mais sant yàlla quoi. Alhamdulilah. Alors bu li yëpp weesoo est ce que yaakaar ngeen ne mën ngeen dépassé lii bokk son wala bokk scène parce que souvent dañ naan clash bi c' était plus personnel que hip hop est ce que clash bi daf yem na si cadre hip hop ba nga xam ne mën ngeen def featuring wala mën nga ko invité sa concert gis naa ne sax sa poste bi ngeen invité nga ko ci concert bi est ce que bu li yëpp passé mën nañ xaar benn affaire si yéen ñaar parce que yéen ñaar ñëpp da ngeen tàngale. Non man ah dama pas personnel c' est une chose. Ñett yi ci ku ma ko def lu ma la bëgg di jëf sama bii ci lii chose mu leer ku ma yéene kaso ok ku bañ ki ma yaakaar ki ma yéene dee ñett yooyu ku ma ko souhaité ku ne bu ma la njëkkee gis am nga problème waxuma laag nag kon man ñaanuma yàlla gisaat na. Ok dama lay wax nu dama lay wax koo fet li ñekk man je suis pas un simple mojo ou bien un simple mojo mais je m'appelle Kadamboo sax ñett la ci man man jolof laa dëkk man Soose Njaay mooy sama maam sama yet sama papa Boose mooy sama maam ma boole ñaar jolof dundoo ji donc ñett yooyu ku ma ko yéene aw maag yow man ci samay tet dégg lu mujjo doo dégg ma wax tay doo dégg ma wax bàyyi ndax sama yaay daf ma suivre sama famille dañ may suivre samay tet lu mu xóot xóot doo dégg doo moo à jamais mais ay à travers ay œuvre saaga man saaga yi rek laay dégg si tet yi mooy ñuy classe bu ma ci amee lu ma mékk rek saaga je dis pas que daf maa neex parce que ñu toog ñu lay saaga ngay ñoo ko ci la vérité mais nag man ku ma saaga ngay ma war koo réglé réglé wu ma ko ma taxaw ak yow naan damay xool nii non man damay jàpp waxoon naa ko na ko gars yi bàyyi xel du ma war la baat du ma fàtte jëf bu ñaaw damay fayantoo trois yooyu du ma war la baat du ma fàtte jëf bu ñaaw damay fayantoo donc nag moom aw ma ak moom ay problème mais en tout cas ma dem. Ma dem ñu ni business boole ëllëg xaalis na taxaw mu réglé ko lu mu laaj ñu def man mojo lu mu laaj ma def sosien lu mu laaj ma def lirik lu mu laaj ma def technique flow ak leneen ak leneen lu mu laaj donc du ma waga du ma ba du ma bàyyi du ma wuyu yar nañ ñu ci diine ngor à tout moment yi da koy dégg donc mais jëmm ci dajeeg jëmm ji ba jàkkaarloo xam ne dajeewu ma ak on soit clair sur ça. D' accord leer na alors yaa ngi waaj a concert c' est vrai mais projet à venir yi lan la mixtape album lan la mojo di waajal gars yi meloman yi. Album la album la projet à venir album la vu que tey tàmmal nañu Kaolack sax tànn nga concert ak may leen ko ren. La main donc ñu defaat ko doom bi li ko yéexal lenn kese la muy COVID waaye mais yàlla suñu doom def ñu ci taw féex donc nous sommes en parfaite collaboration en distribution avec le rap 221 dont à qui nous avons confié voilà donc ñu ngi ñaan yàlla génn ci. Waa album bi li ma doon wax rek mooy que sori na te pare na incha allah aussi à très bien chose après koor bi bu soobee yàlla dinañ am date officielle génn ko te album bi maanaam il faut dina am album musique dina am album culture dina am album incha allah album bi pare na donc amatul lenn loo xamante ni ñu ngi ciy tiit wala ñu ngi koy bàyyi xel. Ok kii nee na damay laaj Saalum ñetti néeg la troisième bi ci waañ ba lan la li muy wax nii yàgg naa ko dégg de Saalum ñetti néeg la.
salu ñetti neeg la donc loolu waxu maam la mën na ko lu salu salu mëno ko yaaga naan bu re ko taxam wa xalé bi donc kon dañ lay invite inshallah rabbi le gan sama ma way dinel ñu kaw la donc bo mais ñu nekk dakar ñu nekk dakar bëgg ñu ci show bi ñu def On a des techniques, on a un système à élaborer. Une fois que c'est abouti, à travers les sites, donc à travers les médias, à travers les réseaux sociaux. Inch'Allah. Un rendez-vous le 27, Inch'Allah. Je vous laisse le rendez-vous. Wow, rendez-vous. Le 27. Au stade régional de Kaolack Lamine encore gars nañu paré en tirant une conclusion di waxat encore une fois nénat bi le sénégalais xam né hip hop bi xam bi da dex do to sibul lillahi wa rasuli man ma la ko ñaan non mo jox man bayina demal nga xoli lenen du man ak yow ci la yoni muy taaji ci di xey li liggey di la yoni ngay rabi amo lo yogu sen fe donc koku la soxla bu doy man ma gennel ko sama bop donc xana lolou leer na ku taxaw ne la wax deug yalla du man ak yow leer na taaji gennel da def encore une fois du man ak yow taaji la soxla comme bu genné éliminé mom la soxla yow nak defal 6850 son man bayina la ñetti son la la duma ci moins de 300 duma na la diris technique lo bandiwo wala waxe bandiwo man la bandiwo bu jakar lo nga xamne bandiwo serigne bam bo bi lay def na mom lo leer na sénégalais yeah contact na def merci ci disponibilité bekte partage egal donc di len dil di am bekte ci invitation bi wax une fois li wax leer na nako day jalle le sénégalais wax bi mom lolou la won wax rendez-vous le 27 donc focus bi lolou le 27 stad bi fi ñu fessal ko again ya ma gëna xam gaay yeb dina ñew inshallah merci mojo merci beaucoup Je suis un peu plus grand.